nga xam ne mu jaddit lu foor a foor la. déggalu bu baax nag mbokk mi damaa bëggoon a leeral foofu tuuti rek ci li nga xam ne ci la waxtaanu Sëriñ Samba yu jëm ndax mi ngi jëm ci li nga xam ne mooy mujaddid nag ku ko xamul mooy ñi nga xam ne ñooy yeesalaat diine ji. Sëriñ Samba nag war a waxtaan ci li nga xam ne mooy mujaddid lenn ci seen i jikko ak ñan ñooy mujaddid yi ak maam lan moo nekkoon seen mbir. léegi nag waxtaan nag li muy njëkkee mooy di la indil ay benn mujaddid di la wax dara tuuti rek ci seen i jaar-jaar pour nga xam seen maanu ki mu njëkkee nag muy ku maanu koo xam ne boo duggoon Google di ko bind sax nga bind Omar ibnu Abdul Aziz da nga gis ay adlu ay aadil yu bàyyi nga gis ñu la koy indil boo bindee turam rek nga xam ne kon ku maanoo ngoogu muy Omar ibnu Abdul Aziz ci la njëkkee. léegi nag mujaddid nag Sëriñ Samba yi ci wax ci ay waxtaan dafa bëri moo tax faaw ñu koy def ay épisode bu njëkk bi nag dañ leen indil kooku yi nga xam ne mooy Omar ibnu Abdul Aziz. Omar ibnu Abdul Aziz nag moom mi ngi toppoon ci ginnaaw sahaaba yi moom ki nga xam ne mooy Omar ibnu Xattaab nga xam ne mooy deuxième sahaaba bi gën a mag ci sahaaba yi ki ci gën a mag Omar ibnu Xattaab mooy deuxième. moom Omar ibnul Xattaab moo jur maamam bi jur yaayam moom Omar ibnu Abdul Aziz kon ñu bàyyi Sëriñ Samba yi mu continuer ñu kooku nga xam ne mooy Omar ibnu Abdul Aziz loolu mooy premier épisode bi bu jàllee nag ñu door ñëw ci yeneen épisode yi ba nañu accès ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne moom it mujaddid la ci biir mujaddid yi kon ñu bàyyi ko. ngir maandu bi mu maandoon ba xam ne awra la nekkoon. jàmm gi mu nay jullit ñi xippi ci woo leen xañ gi mu xañ boppam jàmm ngir ragal yàlla ak xalaat ëllëg ak dal gi nit ñi amoon ci jamonoom mu nekkoon kenn diine nekk ci gën ci waa jamonoom gën ci diine ji gën ci nit ñi jullit ñi ba ñu ne yomal xiyaam buy dekk day nekk xeetu boppam moom kenn ndax gën ñi te àggu ci yonent yi dañ wax ne Seydina Abdullah ibnu Omar mi nga xam ne Seydina Omar ko gis Seydina Omar ba tey maam la ci Omar ibnu Abdul Aziz ci xam-xam bi ko yàlla joxoon wala lu mu dégg ci Seydina Omar wala lu mu dégg ci yonent bi ak ñoo xam ne xam ci Seydina Omar fi nga xam ne dafa am mandarga ci kanamam maanaam liggéey bi nga xam ne daf koo gaañ woon moom Omar ibnu Abdul Aziz nga xam ne dana feesal suuf sépp ak maanute maa bëggoon a xam kan lay doon ci Omar ngir ñee ko te Seydina Abdullah ibnu Omar xam ngeen ne saxaabi yi la donc ñu nag nee na Omar ibn Abdul Aziz bu fekkoon ne mooy mahdi yi bi ñuy wax mahdi yi amul ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala nga xam ne bopp Isaa mu Mariama mi jëli si waat ci mujj jamono ci wax yi dañ ne ci ulama yi lay doon mu dul moom rek kooku la mën a doon waaye mënatu la amaat kaawtee fi maanduteem ak matalam waru garam ak ragal yàllaam kenn mënu ko misaal mos nañu suul ñëw bi ñu demee ba ci digg bi mu daal di wëlbatiku fekk jóge bu ñu ci bàmmeel yi beru sëgg mel na koo xam ne kii dañ ko teg yem boo xam ne dara attanu ko bi ñu ko laajee lu la dal mu ne bàmmeel dafa wax ak man nee na man Omar man de maay néegu tàngaay maay néegu lëndëm maay néegu tiis maay néegu taskare maay néegu mbugal maay néegu metit maay néegu wéetaay boo ci duggee ñetti na sa bët yi muy njëkk a soqiku sa yaram bii day tasaaroo sax yi di ko lekk conseil loo sa dawal yi doo ko fa fekk nee na loolu diis ci man ba mënuma koo attan mënatuma jaxasoo nit ñi moo ma tax a beddi ko Muhammad ibnu Ibrahima nee na Suleymaan ibnu Abdul Malik mooy ki nga xam ne moom la Omar ibnu Abdul Aziz wuutu ci xilaafa gi mas nay aji ànd ak Omar ibnu Abdul Aziz bi ñu dikkee ba aqbatu Asfaan Suleymaan xool ngangoon gi mu àndal xool seen tànt yi dëkkuwaay yi ak nit ñi gànnaay yi ak xéewal gi leen yàlla xéewal ak seen melo yi ak li ñu nekke ñu yéem ko mu ne Omar ibn Abdul Aziz ñu àndoon ak moom xoolal lii waaw lii nag Omar ibn Abdul Aziz ne ko man de li ma gis mooy adduna ji lekk boppam te ñii yaay responsable nit lu ci am yow dañ ko jàpp yow man xiyam suñ koy waxee benn baaxoñ dal di naawe ci biir tàntu Suleymaan ibn Abdul Malik mu ñu nank dara ci sàll bi
Suleymaan ne Omar ibn Abdul Aziz baaxoñ bi nag mu ngi sab lu muy wax mu ne ko man de dama jortu ne daggit woowu xaw ma daggit mburu la xaw ma daggit lan la muy laaj na mu duggee sa kër maanaam jëpp xewal boo dugal sa kër daañu seet na nga ko amee bii génne nan la génne ba daañu la laaj daggit woowu baax duggoon ci sa biir néeg ba baaxoñ bi génne ko ci daañu laaj nan ñu génne ak nan ñu dikk maanaam rek duñu bàyyi dara Suleymaan ne ko loolu de kéemaan la mu ne ko am na lu ko gën a yéeme wax na bu la neexee ma wax la ko mu ne ko wax ma lu mu doon mu ne ko mooy nit ci xam yàlla ba noppi di ko moy loolu moo gën a yéeme loolu ci xam seytaane ba noppi di ko topp moo gën a yéeme loolu ku gis àdduna ni muy def xaritam ni muy def ñoñam ak li muy mujj ak li mu dencal ñi ci ne ba noppi nga ubbil àdduna sa xol sa xel dal ci nga nekk ci jàmm man de kooku moom laa gën a yéem ci lii ma wax Suleymaan ne ko ci li ñëxal nga sama jàmm yàq nga sama nekk waay mënatuma nekk yow fi mu nekk amatuma jàmm ndax li nga nekkee wàll nga ma ci gisatuma dara Seydina Omar ibn Abdul Aziz daal di war daa baam dàq ko mu àggee ci tànt yi gis ñu ngi doon ñëw ñëpp ku nekk li nga fa dawaloon muy xéewal yaa ngi koy xéewloo mu di ay lal yaa ngi ci tëdd muy li mu doon rek yaa ngi koy jëriñoo mu daal di jooy ba yëkkat ñu ne ko Suleymaan ibn Abdul Aziz ne ko waaw lii nag lu ko waral mu ne ko lii def na fàttali yawmal qiyaam ndax ku nekk li nga dawaloon yaa nga ca yawmal qiyaam bu ñu demee ku nekk la nga dawaloon ca ngay ne te yëpp looy dawalu loon boo dawalu loon dara doo ci fekk dara kon nag loolu ba tey soxlaal na ma ba mënu ma wax doy na rek jaloore maanaam ndamal Banu Umayya wala ndamal Omar ibn Abdul Aziz ak ñu mu àndal Sidna Ali ibn Abi Talib dañ ko daan rëbb ci kaw minbar yi xam ngeen xew-xew yi doxoon diggante nag Banu Umayya diggante Sidna Husayn ci Karbala ak Banu Umayya tax nañu daan ko rëbb ci manabir yi ka ko dindi moo di Omar ibn Abdul Aziz remplacé ko ñii ne ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم لقوه لين من قوه لكي ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى الى اخره. عمر بن عبد العزيز لور رك